aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. maa ngi ñaan jàmm yàlla nekk ci képp kuy toppam Seydi Mouhamadou Mokhtar Ka. maa ngi ñaan jàmm yàlla nekk ci képp kuy soppey Seydi Mouhamadou Mokhtar Ka nafanallahu bi barakaati yi. bëggoon a yëkkati ay kàddu jëmale ko ci moom loo xam ne rek lu jëm ci partager liñ xam ci moom te muy lu ndaw, ndax borom dayo la. borom dayo wax ci moom jafewul, ndax loo wax ci moom néew mu bari jàppal ne rek la nga bàyyi moo ëpp fuuf la nga wax ci moom. kan mooy Seydi Mouhamadou Mokhtar Ka? ma ne laaj ko ñi ko meññ, laaj ko mbokki askanam. kan mooy Seydi Mouhamadou Mokhtar Ka? laaj ko mbokki pas-pasam yi. kan mooy Seydi Mouhamadou Mokhtar Ka? laaj ko ñi jëflanteeg moom ci wàllu yàlla. muy jëmm joo xam ne mboolem nu ñuy tuddee sëriñ, mboolem anam buñ koy tuddee rek matee na ko. cheikhu taalim la, cheikhu tarbiya la, cheikhu tarqiya la, cheikhu lasraar la. muy sëriñ boo xam ne ku pare la ci boppam, ndax sëriñ sax mooy ku pare ci boppam. góor gu baax daf daan wax ne ku toog te sa toog jotul di nga jox te kenn du la ko wax. jëmm ji may wax nag bam toogee ba tey gisuñ mu jóg fi mu toog uti lenn fenn, xanaa nit ñi ñooy jóg utal si ko di ut lu ne ci moom. kooku mooy Seydi Mouhamadou Mokhtar Ka. muy ko xam ne mën nañ ko seede ndax suñ ànd ak moom mu ngi bëgg a yàgg. ànd bu demee ci fanweeri at ak lu topp, loola ànd bu yàgg la. waaye ma jukki ci rek lenn fuñ mos a jotaayoog moom, ndax ca bu njëkk ba dañ daan def jotaay lu bari ci dëkk bi. waaw ngénte sax daf ko daan ñëwal taalibe yi def fa jotaay waxtaan ci yàlla macha allah. waaye fu ko nit mos a romb doon nit ko xam ne xam nga ko démb, da nga bëree ba ñëw saafuwanteeg moom wàccee ko wàcc waayam seedeel ñu ci moom loo xam ne dana tax ñu gën koy bëgg, dana tax ñu gën koy jàpp, dana tax ñu gën a fuuglu yàlla ci moom. te wax ji mooy kii jëmm ji ba ma ko xamee ba tey wala bañ dëkkee mosuma gis fu mu tëddee guddi di nelaw. waaw jëriñ jaami yàlla yi laa xam ci moom, ci xam-xamam, ci am-amam, ci man-manam, ci sañ-sañam. booy tënk waxee rek tënk ko ci loolu. seede yoo xam ne képp ku ko dégg rek wallahi danga ko gën a jàpp, danga ko gën a téye. waaye buñ delloo ci sëriñam bi nga xam ne moom la Ibrahima Diouf joobe ci façon boo xam ne dafa ko kenn ci toppam baay. te Ibrahima Diouf baay dafa daan wax ne làmmiñu Cheikhu Tidiane lay waxee. muy ban jëmm muy maam Cheikh Ibrahima Fall miy sëriñam. moom li mu wax mooy nit tëlee naaw ak mbaggam noonu la Mokhtar tëlee def na xar yàlla. maam Cheikh moomu moo dem ba tuddee ko Cheikhu Tidiane ma ca Dakar. njobootu deretam, njobootu maanaam yépp buur nañ jëm ci Seydi Mouhamadou Mokhtar ngir joxoñab maam Ibra Fall. loolu rek doyal na. waaye ma wax ne rakkam bu ñuy wax Baye Muniru Ka rahimahullahu, wallaay mos naa dégg ci làmmeñam loo xam ne kontaan loo na ma, ndax sëriñ bi lu mu wax ñun gëm nañ ko. waaye nag dafa am loo xam ne bu amee seede dafay gën a neex. waaw toog na di waxtaan ak ñun di nettali njëlbeenam ne ba mu demee Farafeñe jënd fa Jawaahirul Maani ba mu ko liiree saw ko jàpp na ko mu ne ci xaal boo xam ne toog na ñaari at naamut. Baye Muniru ne bërët yëkkati loxoom ne ñaari at gisuñ fu Mokhtar naanee ndox. loola ñun buñ ne borom dayo la waxuñ ko ci waxu yaama neex wala waxuñ ko ngir duufal. du affirmation gratuite, dafa nekk lu am. kenn ci mbokki taalibeem wala ku mbokkat maam Ibra Fall mos nañu fekk Gibraltar ca daara ji di waxtaan ak ñun, di ñu waxtaanal ci moom, di wax ba mu yàgg mu ne ñu dañuy wax ne Ninki Nanka ku ko gis dee. ñu ne ko loolu de lañ wax. mu ne man gis naa Ninki Nanka te dara jotuma. xam ngeen lu tax dara jotuma? ñu ne ko mu ne Ninki Nanka moo ma wan boppam. Seydi Mouhamadou Mokhtar moo téyee sama loxo dugg ak man ci àll bi ñuy dox di dox ba mu yàgg mu ne ma Tidiane mu ne ma lii mooy Ninki Nanka. kon ñun suñu waxee ne borom dayo la du affirmation gratuite. Ibou Diouf moom nee na Ninki Nanka may la àndat. waaw loolu dañ koy wax rek
ngir sant yàlla. Seydi Mouhamadou Mokhtar Ka mooy kan? mooy jëmm joo xam ne yàlla rek a ko ñor. Seydi Mouhamadou Mokhtar Ka lépp lu mu woote njub la, lépp lu mu woote mbaax la. suñu yaay umul aarifiina mos na ko def looloo xam ne wax dëgg yàlla ca borom faydu ba rek lañ ko gisoon. nit ku jëlut askaaru tarbiya nga bëgg mu àgg ci yàlla, mu àgg ci yàlla, ñun loolu ca borom faydu ba rek lañ ko gisoon. te def loo na ko la ca gën a yéeme sax kam ko def loo teewut. waaw mu bëgg mu àgg ci yàlla, mu àgg ci yàlla fatu bu leer. te li may wax nii c'est vérifiable. suñ ne borom dayo la du affirmation gratuite. muy jëmm joo xam ne wax dëgg yàlla képp ku sa bëgg yàlla ñor, képp ku sa bëgg yàlla ñor, da nga fuglu péyeb yàlla bi ci moom. ndax ku maam Cheikh Ibrahima Fall validé, Baye la validé, Cheikh Tidiane la validé, yonentu la validé, péyeb yàlla bee la validé. kon ma yemale foofu kàddu yi di wax benn waay bu doon liifantu ndeysaan amaat na sax dëgguwut waaye la mu wax lu dëggu la. nee na ko jëmmi njëriñ nga yow, faydu nga Seydi Mokhtar, kenn bañu la moos, li am mooy réeree sa géej. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. yallaahu ya rasul ahmado cheikhu tidiane barama abdoulaye Baye Mokhtar Ka leer ko berge